ci Baye laa ne. Jàppandal TV. man ci Baye laa ne de maa nga fa toog di xaar. macha allah waaw. kon loolu rafet na lool. Gàmmug Medina Baye édition 2026 ñu ngi koy waajal ci waajtaay yu am solo ku nekk xam na ne Medina Baye bu gàmmu jotee dugg bi ak génn bi day jafe looloo tax comment saisir waa Ageroute ñi nga xam ne ñoo yore wàllum defaram tali ci réew mi ci kaw loolu ci lañ leen nangul laaj boobu nga xam ne sàkku woon neen ko ci Ageroute ci àllarba ji juróomi fan ci weeru août 2026 ci la ñuy tàmbali liggéey bi ànd seeg commission bi nga xam ne ñoo yore wàllu assainissement jiite ko Cheikh Abdourahmane Cheikh Ibrahima Niass ci alxames ji mën nañu wax ne liggéey bi sori na lool gannaaw boo xamee ne Ageroute xëy nañ ci àllarba ji ak alxames Baye Diassé mooy directeur Ageroute zone centre mu ngi dellusiwaat lu waral ñi defal tali bu bees bi jugee ci rond point orange bi jëm ci rond point alimentation bi Baye Diassé. man maay directeur régional centre Ageroute ci instruction ministre des infrastructures bi ko waa COMAF saisiré ne ko dañoo bëgg ñu defal ne beneen voie bu parallèle ak voie B mu doon voie retour ci la instruire Ageroute ne mu defar yoon wi balaa gàmmu ci loolu lañ jël disposition yi entreprise Eiffage nekk fii ak mission de contrôle Kako pour ñu réaliser travaux yi diggante rond point orange ak rond point alimentation muy à peu près juróomi téeméer ak fanweer ak ñaari mètre buñ paree incha allah bëgg nañ cee yokk gënte buntu këru amorce bi ñu defoon Seyda Rokhaya amorce boobu bëgg nañ ko continuer ba mu dem ci mbedd mi tolloo foofu loolu daal mooy liggéey yi mag yi nga xam ni moom yàpp nañ ko incha allah bu neexee yàlla bëgg nañ mu pare balaa gàmmu incha allah. xam nga Medina Baye c'est une série religieuse comme série religieuse yi nekk Sénégal yëpp donc xam nga fuy nit di daje dem dëgg dikk wi nit état la war mu yombal ko donc politique boobu ñun moom la ñuy réaliser sur place. donc looloo tax depuis daaw jëng fi def nañ fi ay kilomètres yu bëri yoo xam ne mi ngi wër jumaa ji pour que bu gàmmi gi jotee nit ñi mën a dem ak dikk donc loolu la politique état bi la pour léegi série religieuse yëpp bu fekkee nit ñi mën a dem mën a dikk waaw loolu moom politique état la ñu jox ko Ageroute mu taxaw ci liñ ci war a taxawee. route bi ngeen mujj di defar ni boole la wala retour. waaw loolu moom bu ñu paree après ci concept la ñuy wax lan nañ koy defee dañuy def ay panneaux fu nekk ne fii panneau bi ni ngay jaar panneau bi fii nga war a jaar noonu lay demee quoi aller retour lay doon rek nga xam ni léegi dootuñu tegal tasante ñiy dugg fële ñiy génnale mu yomb parce que xam nga ni nii daje fii dañuy bëree bëri donc benn yoon bu ci ñëpp bëgg a jaar day métti donc bu ñee jaaree fee ñee jaar fee dem beeg dikk bi dafa yomb loolu daal moo tax a jóg projet bi. ku wax tali di nga wax accompagner mooy assainissement. waaw fii day benn ndox lañ fi gis boo xam ne nii yaakaar naa ndox dana fa taxaw mooy prévoir nañ ko fële ca kanam foofu dana fa def loo xam ne béton lay doon pour bu ndox bi dikkee jàll dem ci amorce bi incha allah béton boobu nag du ñuy defar léegi tax comme dafa jàmp dañuy defar tëli bi ba pare bu gàmmu gi jeexee ñu dikk defar béton boobu incha allah noonu lañ ko jàppee liggéey bi. bu mu daanelee Cheikh Abdourahmane Ibrahima Niass mi nga xam ne moo jiite commission bi di commission assainissement ak environnement moom Cheikh Abdourahmane Ibrahima Niass gannaaw boo xamee ne wax nañu ne tali bi fiñ ko war a def nii ci wet gi dafa am tuyau bu mag boo xam ne moo jugee ci forage bi nekk ca Coofak jëm ci forage bi nga xam ne moo nekk ci lycée Valdiodio Ndiaye balañ fee mën a def tali il faut ñu wàññi garab yi nga xam ne moom la ñu defoon fi marché xaar yàlla nekkoon te Adja Zeynabou Diallo di ci góorgóorlu bu baax a baax ci la ñu saisir eaux et forêts ngir ñi ñëw dimbale leen ci liggéey boobu Cheikh Abdourahmane Ibrahima Niass. d'abord sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ndokkeel jullit ñëpp ci weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bii nga xam ne Cheikh Ibrahim nee na weeram la ñu ngi ci mu ngi ndokkeel boppam di ndokkeel mbooleem jullit rawatina taalibe yi di ndokkeel it xalifa bi Cheikh Mouhamadul Mahi Ibrahim Niass xaadimul umma ñu ngi koy ndokkeel moom it di ko ñaanal yàlla wér moom ak ay mbooleemi rakkam ak magam ak mbooleem kilifa yi nekk ci dëkk bi yëpp di nuyu d'abord di gërëm président ak ministre bi ak directeur général mais ak directeur Baye Diassé mi nga xam ne bi mu ñëwee nekk fi tali ci ayem la ay dañ naan tombé moo waral ay gaab waaye ci ayem moom ñu ngi koy ñaanal yàlla mu yokk ci lañ am yi ñu am yëpp mu nit ku baax koo xam ne waxtu wu ko pay bi soxlaa rek mu jóg muy fii muy Taïba même dem na ba Koosi xool yooyu yëpp mu ngi ciy dox pour que pay bi ak saam ak yëpp
pour que incha allah bu ko yàlla mayee bu yàlla defee kilifa yi addu ci rek su ko defee dana ko réaliser incha allah ñu ngi koy ñaanal yàlla di ñaanal yàlla ay kilifaam it ñi nga xam ne ñoo ko jox ndigal ba mu mën a réaliser lii vraiment muy koo xam ne ku disponible la pour Médina ñu ngi koy gërëm di ko sant di ko ñaanal yàlla mu am taxawaay bu am solo ci liggéey tali bi su rawatina ci dëkk bi. eaux et forêt pour wàllu garab yi ndax mu ngi ne di gàtt si ñoom seen liggéey démb lan la wax. waaw liggéey bi ñoom depuis démb ak tey yëpp sànq lañ doog a ñibbi c'est-à-dire tali bi fii nii ngay gis côté droite tuyau Sen'Eau moo fi nekk tuyau yu mag la te mooy jox Médina ndox moo tax tali bi mënul dem nii rek la moo daan a dem moo tax ñoom ñu ñëw ànd ak suñ yaay suñ tante Adja Zeynabou Diallo mu nga xam ne booy fii su melee nii ak taxawaayam ak itteem la mu ñëw ñu ànd ak waa Eaux et Forêts ñu ñëw dindiyaat garab yi puus ko taalibe yi tamit ñu ngi gërëm Daraame Serigne Daraame bu Paas Thierno Assane dem moo indi xale mi ak ñeneen daayira yi nga xam ne ñu ngi aju ci ñun ak équipe bi nii ñoom yoroo Panne sëñ Daara ak suñu waa kër yeeg yëpp ak koñ bi foofu yëpp ñëw comme ça ñu dindi dégager collectif bi moom moo taxoon jour bu njëkk bi looloo taxoon gars yi mënuñ avancer parce que fii la nekkoon daanaka moo tax nag ñu ñëw dindiwaat garab bi puus ko barrières yi tamit ñu dindi ko loolu moo waral dem fii lañ nekk ba minuit pour que ñoom ñu mën a xëy tey xëy bu am solo pour que mën a avancer actuellement équipe bi ñu nga fële pour di gën a toxal yi nga xam ne yu mujj yi pour que ñoom suba ñu mën a àgg ci rond point bi incha allah loolu moo waraloon démb Eaux et Forêts ñëw nañ fi démb ñëw nañ fi ak équipe bu am solo boo xam ne démb matoon nañ 40 tey nekkoon nañ 33 vraiment ñu ñëw def fi liggéey bu am solo déplacer garab yëpp defar ko ni mu waree ba garab yi mën a delluwaat. daaw lañ ko doon gas ñoom gis nañ tuyau yi fi jaar c'est-à-dire loolu dafay des nag ci mairie bi mu contrôler lii ak seen eau tamit. temps en temps ñu jaar fi ba lañ fee teg seen cantine di toj tuyau bi parce que tuyau bu mag la loolu li nga wax dëgg la danañ fexe jéem koo fexe mu jàll ci Alfayda ak ci comme seen réseau yi yéen it mu tasaaroo nit ñi xam ne fii liggéey bi moo fi nekk waaw jërëjëf. liggéey boobu ku nekk xam ne ne laaj na xel ak doole loolu tax Cheikh Abdourahmane Ibrahima Niass waxtaan ak Cheikh Mohamed Dramé di muqaddamu Thierno Assane Deme ngir taalibe yi ñëw jàpp ci liggéey bi ñenn ci taalibe yi jiite liggéey bi ñu ngi desuwaat ñun ci melokaanu liggéey bi ak ngëm-ngëm bi ñu ci am. waaw alhamdulilah ginnaaw sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nuyu site bii di BAM nga xam ne ñu ngi liggéey am solo ñu ngi ñëw ànd ak Mawlana Cheikh Abdourahmane Niass doomu Mawlana Cheikh Alhaji Ibrahima Niass lan lay wane mooy ne ñu ngi déplacé yi nii toxal ko ngir oto bi man fi jaar wax nga ko léegi tali bi Ageroute defar ko ngir lan yombal gan ñi war a dugg ci gàmmu gi seen dugg ak seen génn ku xam Baye Niass ni mu doon waajalee gàmmu doomam bu jógee ànd ci liggéey bi di nga xam ne laaxaroo rek nga mën a wax fa mag gi daan jaar wala fa Baye daan jaar doom ja jaar na fa Baye mi doon andi Ibrahima laaha ilaalum badali nazari jamaluhu loolu moo waral mu oote bu rëy bi ne nañ ñëw déplacé lii ngir ñu gën a taaral Médina Bayam mais Médina mboolem jullit yi Médina mboolem taaree Baye ngir ñu waajal gàmm gi ñëw loolu moo fi liggéeyu ñu ànd ak ñi ci njiital Mawlana Baye Dramé ay mbokk taalibe yu bëri ñëw fi ngir ñu toxal yii nii muy liñ baare woon assainissement beeg reboisement bi toxal ko tuuti ngir taalibe bi mën a jaar nga xam ne benn jafe-jafe du fi am loolu moo fiy liggéey bi pour le moment. démb lañ ko commencé démb guddee nañ fi incha allah ñu ngi fi rek di déglu sëriñ bi yaakaar nañ ne projet la par projet su li paree amaan na yeneen yu taxawaat ndax liggéeyu gàmm moom suñ ko waxee lépp loo xam ne dafay taaral jëm Médina Baye rek ci liggéeyu gàmm gi la bokk rawatina lii dafa yaatu woon mais tali bu fi jaaree mën naa bañ am espace bi mu bëgg ak li tali laaj moo tax mu ne nañ ko wàññi ci ndigalu Ageroute ak moom Ageroute ñu wàññi ko moom la ñuy defaraat ne ngir tali bi mën a jaar normal piéton yi tamit am fu ñu mën a jaar nga xam ne tali bi du yàqal nit ñuy jaar mais tamit espace bi jaadu pour tali am ko dana mun a am ko defee ñaari voie dana fi am voie bi dana am ni voie dana am ni dugg ak génn bi mën naa yomb ak beneen voie bi la loolu yokkute la ci gàmmu gi te ñu ngi ñaan yàlla def ci tawféex. mu mel ni tey Serigne Dramé dafa engagé pour yebal ay taalibeem waaye moom moo si jiitu
mu ñëw engagé pour liggéey bi ndax mbir mi dañ ko sàkk ci moom wala moom moo am volonté ak bëgg bàyyi ñëw engagé liggéey bi. waaw ñu ngi sant yàlla dañuy wax ne ñaari question bi nga posé nii ñaari benn xeer la bu jam ñaari picc am na volonté bi waaye su fiyanke dañoo jàngale mbir mu nekk ndigal daf ciy dox am na ndigal ci sëriñ bi mais daan na wax ne ñun nañ tiit moom Mawlana Baye Dramé daan toog di wax ne taalibe nañ tiit waxtu wuñ toogee sëriñ bi liggéeyalu tulul wala santatu ñu liggéey ndax ñu ne ay gendarme lañ wala ay commandant lañ wala ay gobi lañ li ñuy xaar mooy ñu ne ñu au travail ñu jóg repos waruñu fi am benn moment kon ànd naag bëgg-bëggam mais ndigal li moo ko gunge ndax loolu la alquran wax wa daayen ilallahi bi isni wa sirajan munira kon xam na ne moom ndigal lay doxee waaye day fekk volonté bi ak bëgg-bëgg bi nekk ba pare. yaakaar nga ne tey da ngeen noppi di ngeen leen def nii yaakaar naa ne pare tey. waaw am nañ yaakaar zone bi pare bañ songu la leen ndax fële na le pare woon na démb am nañ yaakaar daal ne comme démb 22h lañ fi wàccee gëm nañ ne balaa heure boobu mën nañoo pare ndax effectif bi gën na yokku ànd ak ne moom Baye Dramé mi ngi doon démb mu ngi fi woon ci liggéey bi ba guddi lay doog a dem kon li muy wax rek mooy ne am nañ yaakaar daal dana pare te même bu parewut suba incha allah nañ xëyaat ndax liggéeyal Baye moo ñu yor ndax wax na inna lazina qaddamuni naalu muraadun saadatu maalum jërëjëf Cheikh Basir ñu ngi lay ndokkeel. alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah sayidina wa mawlana muhammad ibn abdillah mbokk yi ñu ngi leen nuyu leen ziare leen wàcc seen wàcc ay bi naka la ak tey tànk yi lan la fii ci fi nga xam ne tey ñu ngi préparé li nga xam ne mooy gàmmu Medina Baye. man maa ngi tudd Hayba Guèye di ñëw di liggéeyal Baye fii si ndigalal Cheikh Mouhamad Dramé jaarale ko si buntu Cheikh Abdourahmane Niass ibnu Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu ñu ngi ñëw di liggéeyal Baye Niass di waaj gàmb gi nga xam ne nii moom la ñëpp di xaar da gàmb gi nga xam ne nii moom lay Baye di wax naan buy ñëw rek mu ngi koy féete si xolam naan an neen li Ibrahima laaha ilaalahu ilaalun baddaali naasirina jamaalu kon loolu moo ñu andi ñu xam ne liggéeyal Baye amul rëccu képp ku ko liggéeyal sa kaw sa kanam ku ko liggéeyal yaay raw koo xam ne liggéeyalu ko Baye Niass ay lépp lum diyaaleeg taalib bi nga xam ne liggéeyal nga ko rek di nga si jot si kattanu yàlla loolu moo waral ñun ñuy jaay suñu lépp ñëw liggéeyal Baye Niass si ndigalal Baye Dramé Corno kooku nga xam ne moom guddeem bëccëgam yëpp liggéeyal Baye Niass la ko def moom nag moom moo ñu xirtal si lii moom moo ñu yebal pour ñu ñëw di liggéey fii kattanu yàlla. liggéey bi lan ngeen di liggéey. waaw 2 voies bi lañ bëgg ku ne xam ne ne gàmmu day xat gàmmu gi international la day xat mbooleem xeet day ñëw te tali bii day xat trop léegi nag tali Médina bee tamit naka noonu day xat léegi moo tax ñu bëgg a def fii benn voie boo xam ne nii mbedd yi daal dana gën a yaatu léegi il faut ñu toxal lii pousse ko ne ngir tali bi mën a yaatu loolu daal moo waral liggéey bi si Mamadou Bassir. liggéey bi ndax métti na wala. waaw métti na lool waaye liggéeyal Baye Niass boo koy def métti lu métti njëriñ a ngi si waaw liggéeyal Baye Niass moom lu métti xaaral njëriñ gi mu ngi ñëw léegi alhamdulilah man Hayba Guèye ok jërëjëf. waaw Mamoun Seck. li ñu fi indi mooy li ñu Baye ooyee woon déclaration bi mu ñu defaloon radiyallahu anhu inna allazina qaddamuuni naalu muraadahum saadatun wa maal Baye nee nañu ko liggéeyal jot nañ seen càkkutéef danañ texe danañ am alal ak li Seex Xasan Dem waxoon ne maa ul barakati laa yanfajuru illaa bi waadil xidmati ndoxam barke du ballu lu mooy ci xurul liggéey ci lay ballee te kii ñuy xidmaal wala yàlla Cheikh Tidiane yi nee na aleykum bi xidmatil awliyaa illaahi tabaraka wa taala wa taazimuhum fa inna taazimuhum min taazimi jalalillah maa ngi leen di dénk ngeen xidmaal wala yàlla yi te ngeen màggal leen ndax màggal leen mooy màggaayab yàlla bi kon boog bu ñu xidmaal wala yàlla yi bu màggee te wala yàlla yëpp yàlla wax na ne innamaa yaxsha allah min ibadihi al ulama bàyyi na raqitu zur al irfani kon wala yàlla yëpp ki ci gën a kawe mooy ki yëg ci njoloxtanu xam-xam kooku lañ ñëw pour xidmaal ci xidma boo xam ne dañ koy def bi iznin ndax yàlla bi mu bëggee jariñee dafa wax ne arrahmanu alama al quran dégg nga arrahmanu ala al arsh istawa yàlla bi mu wàccee ci mbindeef bi di jàngale rahman la tudd ba mu toogee ca arash rahman la tudd léegi nag abdourahman doomi Cheikh Ibrahim mi Seydi wa Mawlaay Cheikh Abdourahman moo oote jëlee ñi ci ñun ci suuf bëgg ñoo eggee ci kaw ndax moom rahmaniyatu yàlla gi moom la ci ene taalibe yi jariñu ene leen dollal moo tax lii moo ñu fi indi ñëw ci buntab xidma
yéen a ngi liggéey depuis ñaata fan yéen a ngi. waaw depuis démb ba léegi ñu ngi fii di jéem waaye liggéey boo xam ne ñun dañuy liggéey bi waasitatin moom la waa Ageroute di wax lim soxla moom mu wax ñu ne def leen lii lim ñu wax loolu la ñuy def duñ ci teggi dara. ñu ngi sant yàlla bu baax ndax liggéey bii ñu ngi oo mbokk taalibe yëpp ci ñu góorgóorlu ci xidma yu demee nii ndax léegoo-léeg xidma teew ñu oo mbokkam taalibe mu lay wala mu fu mu dugg fekk déedéet ki la oo ci xidma daf laa oo ci njariñ xidma bu fekkee da nga koy defee mbëggeel doo yëg coono li tax doo yëg coono ndax xol bi moo ëpp doole jëmm ji ndax lu tax yàlla nee na ma wasaani samaa'i wala ala ardi wa wasaani qalba abdiyal mu'min xajowut asamaan xajowut su waaye xajoo na xoli jaam bi gëm fi yàlla xajoo nag loolu moo ëpp doole jëmm ji ndax xajut ci jëmm ji kon boog yu demee nii nañ ci góorgóorlu rawatina lu mel nii bàyyi ñaari deux voies rek la am bi zahiri shar'i wa nuurul mubin wa rabbi salikina yoon bii mooy yóbbu nit ñi bii aquuduhum ilal jinaani bii mu ne wal ummatu qasdi fihim an asuuqahum bi asuuqu bi aquudu bii mooy yóbbu bi mooy delloosi kon Medina bu ñu fi defee deux voies li muy tegtale wu lu dul maqaama sëriñ bi kon xitma bu jotee ñëpp nañ rayante ñu xitma sa muqaddam gi bàyyi ko gannaaw sa xam-xam bi bàyyi ko gannaaw sa mbooloo mi bàyyi ko gannaaw sa askan wi bàyyi ko gannaaw ndax booy ñëw ci yàlla doo indiwaale dara kon bu la bàyyi ooyee bul indi dara su boobaa njariñ dana la feeñu lii rek moo ñu fi indi ci ndigalal Serigne Darame ci lañ ñëwee ci te Serigne Darame mooy xadimu xadara si Hasan Dem bu ñu ne xadim nag bu la ooyee ci xidma ku ci ñëw wàcc nga te yaakaar ne danañ la nangu salaamaaleykum wa rahmatullah. bi ñu noppee foofu rek ci la Cheikh Mouhamed Dramé yegg si ñu dékk ko suñ micro mu ngi dellusiwaat ak lu tax mu am mébét bi pour indi ay taalibeem ñi xidmal Maulana Cheikh al Islam ci gàmm gi ñu yëm Cheikh Mouhamed Dramé. alhamdulilahi rabbil alamina wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu xalifa bi xaadimul umma yàlla may ko rakk joo xam ne mën nañu wax ne mën na ko uutu ci xaadimu boobu nga xam ne moom lay defal umma bi waaye moom itam mën na nekk xaadimul hadarati mooy suñu xarit suñu sëriñ suñu wéttal mooy Cheikh Abdourahman ibnu Cheikh Islam Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu nga xam ne lépp loo xam ne lii yéen lu pay bi soxla la ci lu koy taaral lum laaj rek moom joxe na boppam kon nag kooku suñu xooxee ci liggéeyal Maolana Cheikh Ibrahima danañ ko oysi suñu xamoon lu ëpp li ñu indi ni ko noonu danañ ko indi waaye ñu ngi wax daal mboolem taalibe Baay fu mu mën a nekk boo déggee liggéey boo xam ne liggéey pay bi la te ay doomu aadama rek ñoo koy liggéey ay taalibe rek koy liggéey jarul xaar ku la xoo ndax lan gëmal ne pay bi sa pay la pay Maolana Cheikh Ibrahima la lu ci waaye def sa bopp nga ko defal Cheikh Abdourahman mii nag ndimbal la ci ñun ndax lu tax muy ndimbal ci ñun mënoon na lu mu nekk ca kut ñu ko liggéeyal te ñu mu xoo danañ ci xoy waaye yàlla dimbale na ko waxtu mu xamee liggéey dana ma woow te man daanaka bu ma xoolu doon tamit naa xam naa ne mu ngi ci terrain bi rek danañ ko fekk si incha allahu di ko ñaanal yàlla bëgg-bëggam ci pay bi yal na ko yàlla heggale bëgg-bëggam ci pay bi yal na yàlla heggale ko lii de bokk na ci li bàyyi soxla ci dëkk bi yoon yoo xam ne ku bëgg a ñëw ngir siyaare si gën a xam jàppandi gën a xam yoon wu dal gën a xam jàmm ndax kenn ku ne ba nga jógee bàyyi rek moo tax a jóg bi la bàyyi taxee jóg pay bi la tax a jóg bu doon sa sago soo déparé sa tànk wala soo déparé sa oto soo déparé xataa sa lu mu mën a doon gannaaw moom la yàlla jox nga ñëw ba dugg ci biir pay bi ñëw ci jumaa ji siyaare xalifa bi te doo xam benn jafe-jafe loolu nag yoon yi bokk na ci ak yeneen yoon ñu ngi koy sàkku yaakaar naa ne moom mii ku ko doon déglu di ko laaj loo bëgg ci pay bi mbooleem fu yoon war a xam dana la ko rëddal te su ko rëddee xalifa bi dana gërëm képp ku dëkk ci pay bi dana gërëm taale bi danañ gërëm rawatina gan ñi nag ndax fii gàmm bu jotee léegoo léeg nga gis ko baxee ko fu sori sonn lool yàlla xam na ne ñàkk yoon dana tax nga sonn ba dootoo xamante lu foo jëm lool ñu ngi ñaan yàlla mu jeexalee ko ci projet yi mel ni yéen yaakaar naa ne yoon yi suñ bëree yii génn dem ba Këwoon yii génn dem ba ca tali Jurbel yaakaar naa ne ñëw Médina Baye dana yomb génn Médina Baye dana yomb ñu ngi ñaan yàlla nañu yàlla mi ñu tàmbale yàlla na yeggali Abdourahmane ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm ñu ngi lay ñaanal yàlla yokk sa fan yokk sa wér yokk sa xalaat yokk sa naxandandoor ñun de foo xootee na la woon ne ñu ngi ceew foo xootee dama ne dadag ñu gis incha allahu yàlla xam na ne dañoo kontaan ci yow kontaante boo xam ne bi yéen
mënuñu ko sax wax waaye yaakaar naa nag bëti pay bi mu ngi dal ci moom mu ngi lay gis ndax fi ngay jaar fu nekk dana wuute bu fa keneen jaaree te ñëpp ngi bëgg pay bi baax waaye yow li ngay def moom la moo yombut jiitu futteeku démb ba ma dem suma kër yàlla xam na ne soxna yi dañ maa laaj ana xale ma ne xale liggéey pareegut ñu ne liggéey pareegut ma ne liggéey pareegut man li ma tax a ñëw damaa daw te li ma tax a daw itamit ngànt la ma ne ana sëñ ma ne sëñ ba moo fay mujj moo fa njëkkate moo fay mujjee loolu nag ñu ngi lay ñaanal yàlla gàmm gu nekk daal yal na la fekk jàmm yow daal soo xamee jàmm pay bi dana yëg ne xam nga jàmm soo xamee kàttan pay bi dana yëg ne xam na kàttan kuy ñaan daal na lay ñaanal gannaaw bu mu ñaanalee xalifa bi ñaanal képp kuy sarak ak képp kuy samak yàlla mën na ko yal nañu ko defal ci daraja yonent yàlla mu sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi wax daal képp koo xam ne yaa ngi seetaan luy taaral pay bi loo xamee pexe boo xam dugal ca lii am na loo xam ne liggéey doole la waaye xam ne loo xam ne liggéey poos la képp koo xam ne na sa poos duun na ma boo ñëwee ci Abdourahmane mi ne la wóor ne dana yegg si ci pay bi dana yegg si ci liggéey bi kon nag ñu ngi xoo ñëpp bawuñ kenn góor jigéen mag ak ndaw ku ne ci biir réew mi ak ku ne ci biti réew mi nag ñu ngi day nuyu ñëpp directeur Ageroute mënuñ ko ñàkkaa ñaanal su fekkee ne moo jaar Taïba Niassène ñëw jaar fii yéen fam jaar Taïba Niassène mu sedd xolu pay bi bu ñëwee fii itam dana fi jëlee xolu pay bu sedd bu ñu waxee xolu pay bu sedd nag mooy sëriñ maa yi bu xolam seddee rek mooy pay bi yëpp xolam seen xol sedd na ba Abdourahmane mii bu xolam seddee mooy pay bi yëpp seen xol sedd na ñu ngi koy ñaanal yàlla na ay projet am gën a yaatu yàlla na ay projet am gën a yaatu fépp fu ñuy gañee projet bu am njëriñ bu yaatu bu mën a yor mbooloo yal na ko yàlla gañeloo yàlla na xam chance ci liggéey bi muy liggéeyal pay bi gàmmu gi jublu si nga xam ne muy bisi Mawlana Ibrahima nga xam ne weeru weeram la gan ñi ganam lañ képp ku leen di dimbale yal na yàlla dimbale la mu ngi dimbale pay bi mu ngi dimbale gan ñi yal na yàlla yokk ko ci saar yokk ko ci baatin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Cheikh Taïb Niass di sët si Cheikh Serigne Baye Niass ñu gënoon koo ràññee ci liggéeyu esplanade bu Medina Baye te jamono ji yéen a ngi koy gis ci liggéey bu am solo bi nga xam ne mu ngi koy taxawu ci institut islamique Maam El Hadj Abdoulaye Niass bi nekk ci Cham moom itam mu ngi desiwaat ci cant gi muy cant Cheikh Abdourahmane Ibrahima Niass ci taxawaayam ci pay baayam sëriñam Maulana Cheikh al Islam Al Hadji Ibrahima Niass Cheikh Taïb Niass. El Bachir ñuy sant yàlla bu baax di nuyu suñ waajur Cheikh Abdourahmane Cheikh Ibrahima Niass di ko ndokkeel di ko ñaanal yàlla di kontaan trop si moom ak taxawaayam waaye di gërëm sëñ Dramé bu baax a baax di ko ndokkeel di nuyu suma xarit suma soppe Corno Chara mu Cheikh Hassan Dem di nuyu mboolem groupe bu nga xam ne ñu ngi nekk si roon Cheikh Abdourahmane di ko jàppale jëmm yi ku nekk xàmmee na leen ku nekk min na leen waaye damay wax sëñ Dramé rek ne ko Cheikh Abdourahmane yàgg na maa yóbbante ngir maa ne si pànne si yow waaye amoon occasion keroog bay jabari pànne ji di def guddee googu muy def mën a pànne ñoo nekkoon Gambie ànd sëñ bi weer leen fa nekk di ko jàppale si liggéey bi jumaa ji xew loolu moo taxoon ñu ñaan ko digal mu may ñu digal ñu ñëw waaye mënutoonu ñëw mënu ma tey boo eggee nanga ma gërëmal pànne ba ma ñëwee sonn jàpp ma ñibbi te fekk boobu jotaay bi commencé gut waaye sëñ bi mu ngi gërëm pànne bu baax a baax yaay nijaayam lu muy def rek ndigal la am si yow moo tax mu am ko di ko def lépp loo xam ne sëñ bi mu ngi si muy fii muy feneen mu ngi taxaw si wetam di ko jàppale comme ñu yoroo comme Habib comme sëñ Daara ñoom ñëpp nun leen mel gannaaw nag yaay nijaayi pànne loolu danañ ko fësal ba nga xam ko moo tax ba ñëwee démb ma laaj pànne ne ko ñu ñaan la mu ne ma taalibe sëñ Dramé la ma ne waaw loolu moom du ma bett ndax xam naa ne lépp lu si Abdourahmane nekk rek bu ko yëgee dana ñëw nekk seen moom ndax ku mu ngi sa jarbaat jox ko sëñ bi ne ko mu ngi noonu sel lu mu am yëpp ma nga ko joxee ngir loolu kon Dramé yow tamit ñu leen ndokkeel ndax wax dëgg yàlla jëwriñ yu mel ni yow suñu bëri woon si pay bi mu xadda yu mel ni yow konoon liggéey buy song rek danañ ko daan démb wax dëgg yàlla heure bu xale yi taxawee rek dañuy gën a góorgóorlu ñu ngi fi ñu nag sëñ bi man mujj gi man damaa daw waaye sëñ bi moo fi des comme ni yow nu nga yollee ko sëñ bee fi des ak sa taalibe yi rek ak groupe am bi nga xam ne ñoom duñ sonn duñ taay duñ daw loolu yëpp nag su amee lu muy waay rek mooy ne sëñ bi moo nekk si yoon bi bu fekkoon ne dafay yolleeku ko ñëpp a yolleeku waaye moom du daw du taay pande léwalee mu jëw ko mu ne sëñ boo xam ne amul wàcc sëñ bi bu xasee teew du wàcc amul day liggéey ba liggéey jeex ku mel noonu nag dëgg yàlla ku ko am il faut nga ñaan ko yàlla moo tax sëñ bi ñu lay ñaan yàlla bu baax yàlla guddal sa fan lool
te defal la jàmm sa bëgg-bëgg yëpp yaa ko xam yàlla na ko yàlla yombalal dëgg-dëgg taar nga sag nga si pays bi ñun xam ne si dara ndax fi leen dëkk chaque année mbir yaa ngi soppeeku dëgg-dëgg ñun la ñaan yàlla bu baax di kontaan nekk soroon ñun daal dañuy wax ne say taalibe leen say doom leen say surga leen tamit lépp loo gis ne rek mën neen ko boo ñu ooyee dañuy taxaw sa weet defal la ko ba nga kontaan di gërëm Bachir bu baax moom tamit lii ngeen def lu am solo la ndax mbir yi buñ koy wane day tax nit ñi xam ne nit ñaa ngi góorgóorlu ñu ngi oowaat ñëpp ñu ñëw uyu si Cheikh Abdourahmane ànd ak moom si activité gàmmu gi loolu daal laa amoon lu may wax. di war a waajal set setal général. ñu ngi war a waajal mu ne set setal général. buñ jàppee bis bi dinañ ko wax El Bachir dëkk bi yëpp waaj ko ñu ñëw taaral dëkk bi leeral ko defar sëf yeeg yëpp ba ñëpp xam ne bis bi jege si na muy lan teeru juddu gën ji mbindeef muy juddu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di si ndokkeel nag bàyyi ndax lépp luñ xam rek si guddi yoon sallallahu alayhi wa sallam yàlla bàyyi la wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. liggéey bii nag yaakaar nañu ne dina pare ci ay fan yu néew bala ñuy yegg ci gàmmug Medina Baye gi ñuy séntu ci njeextalu weeru août lii mooy gëstu bi nga xam ne defoon nañ ko jëmale ci waajtaayu gàmmug Medina Baye édition 2026 jërë ngeen jëf ci déglu bi ak seetaan gi.